Maam Jaara sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratullah Maami Sëriñ Basiiru sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratullah Jaara Maami Sëriñ Basiiru sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratullah soxna Jaara bismillah ma jóob ma santilillah sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratullah man santilillah soxna Jaara bismillah ma jóob ma santilillah sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratullah santilillah na ñi ñépp ñépp ko gàddu te tuwak looy boole siyaare ka ñaanal Jaaratullah ñoo ko gàddul door di ko way boole siyaare ka ñaanal Jaaratullah soxna Jaara budul kon sunu maam Maryama Jaaratullah kon ñépp jaaru jey jey Jaaratullah sunu maam Maryama Jaaratullah kon ñépp jaaru Jaara soxna Jaara budul kon raw de tuwam Jaara fi Poroxaan baruur ya daa xare duñ dem Jannatullah Maam Jaara kon wur ya daa xare soxna Jaara nee leen ko alhamdulillah karim ndegam tuubaale man baala xaay Maam Jaaratullah waaju leen màggal Maam Jaara ca kaw jar na ko waaju leen màggal Maam Jaara waay karim ndegam leen màggal Maam Jaara ca kaw jar soxna Jaaratullah bu sabali nee la salaamun aleykum bu sa Jaaratullah yaa doonu Maryama yow Maam Jaaratullah aleykum bu sa Jaaratullah yaa doonu Maam Jaara bali isaabnu Maryama ruilaykum Jibril ñëw fa yakoon Jaaratullah la amoon yakunu bala ayta Seex Bamba ne xaadama lam yakuni la mu am la yakunu li mumkini binallah xaadama adama mumkini bala ayta mala diyo kasiyaare am xol yaa giru yaa cër yaa ngi lillah suñ cër yaa ngi lillah bu sabale xol yaa giru yaa cër yaa ngi lillah suñ cër yaa ngi lillah bu sabale xol yaa giru yaa cër yaa ngi lillah jox na la ko suñ cër yaa ngi lillah bu sabale xol yaa giru yaa cër yaa ngi lillah jox na la ko bu sabale xol yaa giru yaa cër yaa ngi lillah jox na la ko bu sabale xol yaa giru yaa cër yaa ngi lillah jox na la ko bu sabale Jaara xol yaa giru yaa cër yaa ngi lillah jox na la ko bu sabale Jaara xol yaa giru yaa cër yaa ngi lillah jox na la ko bu sabale
soxna si xol yaa giru yaa cër yaa gi lillaay jox na la ko bu sabaale soxna jaara xol yaa giru yaa cër yaa gi lillaay jox na la ko bu sabaale soxna jaara xol yaa giru yaa cër yaa gi lillaay jox na la ko bu sabaale nasi xol yaa giru yaa cër yaa gi lillaay jox na la ko bu sabaale xol yaa giru yaa cër yaa gi lillaay jox na la ko bu sabaale xol yaa giru yaa cër yaa gi lillaay jox na la ko bu sabaale xol yaa giru yaa cër yaa gi lillaay jox na la ko bu sabaale xol yaa giru yaa cër yaa gi lillaay jox na la ko bu sabaale soxna jaara xol yaa giru yaa cër yaa gi lillaay jox na la ko bu sabaale xol yaa giru yaa cër yaa gi lillaay jox na la ko cër yaa gi lillaay bale leen siyaare ji dem siyaare ji soxna Maam Jaaratullah ku bëgg siyaare ji Porokhane dugal taxaw ca kaw màggal Maam Jaara jar na ko ku bëgg màggali Porokhane dugal màggal Maam Jaaratullah leen siyaare ji dem siyaare ji soxna Maam Jaaratullah ba Tuuba dem siyaare ji ba nawel dem siyaare ji sunu Maam Jaaratullah soxna Jaara Maam Asawalo nga naaw ngir ga jolli ne leeral na waa Porokhane moog Jaaratullah la ay seen dimbal ak yërmande ay rek baatin Cheikh Mountakha ñoo ngi la koy ñaan ba abadan yaay borom Tuuba dimbal yërmande Muhammadul Mountakha bala ay seen dimbal ak yërmande ay rek baatin Cheikh Mountakha ñoo ngi la koy ñaan ba abadan yaay borom Tuuba baay maam Sëriñ Basiru sa baay yaa fi gën maam yaay borom Tuuba tàllal leen te nangu ñaan nangu leen ñaan te wax amin nangu leen ñaan te wax amin tàllal leen te nangu ñaan hadis Ahmad al-Khadim radiyallahu anhu wa nafa'ana bi barakatihi fi dunya wal akhirah amiin yaa rabbal aalamiin. lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 boo bëggee liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am talibi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.